Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi, mbégte la bu baax ngir ma nuyuwaat leen kenn ku nekk ci ñun nuyu bu rëy bu kowe te di leen jox cër bu mat sëkk kenn ku nekk te di leen nuyu ci turu suñu borom Yesu Christ mi nga xamante ni moo waral ñuy wax ci kàddoom ndaxte mucc gi nga xamante ni jagle nañu ko te bëgg ñëpp xam ko jaarale ko ci ngëm rek a tax ñu mën a neex yàlla. ngëm rek a mën a tax ñu jëli dige boobu ngëm rek a tax ñu mën a mucc te it ngëm rek a tax ñu mën a ubbil yàlla suñu xol. kon mbokk yi tey li ñu fas yéene waxtaane mooy nga ñaan ci kaw ngëm, maanaam ci nasaraan prier par la foi. ñaan ci kaw ngëm, ñaan ngir ngëm, ñaan gu àndu ak ngëm moo war a ñuy jàng saak chapitre 1 verset 5 à 6 déglul bu baax li mu wax. mu ne ku xelam des ci benn fànn ci yéen nag na ko ñaan yàlla te dina ko may, ndaxte yàlla mooy aji yéwén ji may ñëpp ci lu àndul ak genn ŋàññi, waaye na ko ñaan ci ngëm te bañ cee werante, ndaxte kiy werante mi ngi mel ni ndoxum géej mi ngelaw li lambaaje wet gu ne. mbokk mi saak lii la wax, mu ne ku xelam des ci benn fànn, koo xamante ni am na loo xamante ni manqué na ko, maanaam am na loo xamante ni des na ci moom, na nga ñaan yàlla te dina ko may, te yàlla ci boppam dina la ko may. kon lépp li nga xamante ni soxla nañ ko wala mu des wala ñu gis ci suñu dund wala ñu gis ne mbir mi manqué na ci ñun wala ñu gis ne soxla nañ lii, li ñu war a def mooy ñaan yàlla mi nga xamante ni moo mën a mottali ci ñun, moo ñu mën a def nit ki mu bëgg ñu doon ko, moo ñu mën a jagal te it moo mën a jagal suñu dund. ndaxte yàlla mooy aji yéwén ji, dafay aji yéwén te am yéwén ci ñëpp te it am kóllëre ci ñëpp ñi nga xamante ni wàññeeku nañ ci moom, te it baax ci ñëpp, baaxaayam yëmu rek ci ñi nga xamante ni wàññeeku nañ ci moom, waaye ba ci ñu bon ñi ak bàkkaarkat yi nga xamante ni lankal nañ ko, yàlla nga wàcc jant bi ak tawam ci ñëpp, ndax moom mooy aji yéwén ji. aji yéwén ji may ñëpp ci lu àndul ak genn ŋàññi. yàlla daf ñuy may te du ànd ak genn ŋàññi wala genn xaste wala genn ciibatu wala genn xoolin bi nga xamante ni maanaam xoolin bu àndut ak mbëggeel, waaye yàlla dafay may ñëpp ci lu àndul ak genn ŋàññi. kon mbokk mi na sa xel dal foofu ngir nga war xam ne dangaa war a jege yàlla ci ñaan, waaye tamit booy ñaan sa xel na dal xam ne yàlla du la xoolee yenn yi wala mu lay xoolee beneen anam wala mu lay ŋàññi, déedéet, waaye na ko ñaan ci ngëm te bañ cee werante. tamit na nga ñaan ci kaw ngëm te bañ a werante sa xel, bañ a am xel ñaar, ndaxte ñaanu aji ngëm du ànd ak xel ñaar te du ànd ak benn werante, waaye dafay gëm ci lu wér ne li muy ñaan ci boppam yàlla dina ko jox. kon ñaan dafay làmboo ponk bi nga xamante ni moom mooy ngëm, te it dafay ñaar yi nga xamante ni benn mënu cee dem bàyyi moromam. nit ki ñaan ci lu njëkk war naa gëm, waaye tamit ngëmam war na ko yóbbu ci di ñaan saa su nekk, mu bañ a am benn werante ci xelam, bañ a am benn xel ñaar ci li nga xamante ni moom mooy xelam. ndaxte kii werante mi ngi mel ni ndoxum géej mi ngelaw li lëmbaaje wet gu nekk. ndaxte ki nga xam ne dafay ñaan ba pare di am xel ñaar dafa mel ni nit ki nga xamante toogut, maanaam xelum toogut, ni ki ndoxum géej, ni ki ngelaw di lëmbaaje vague yi ak géej gi anam bu ko neexee wala côté bu ko neexee wala wàll bu ko neexee. kon nit ki nga xam ne dafay ñaante xelam dalut, nit ki nga xam ne dafay ñaante xelam toogut, dafa mel ni maanaam ngelaw li nga xamante ni dafay lëmbaaji ndoxum géej wet bu nekk. moom itam xelam dafay lëmbaajoo, du xam naka lay def, waaye dafay jaxasoo, waaye timit moom ci boppam du ànd ak dal, ndaxte xelam ci boppam dalut. te suñu xel su dalut duñu mën a ñaan yàlla, wala dañuy ñaan
naan ndax yàlla dina ko def ndax li may ñaan dina am waaye gëmal mbokk mi saxal ci ñaan kon maa ngi lay bàyyi kàddu yi na nga sax ci ñaan gu àdd ak ngëm te bañ a xaddi su yàggee sax continuer xam ne yàlla ak waxtoom bokkut ak suñu waxtu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la jox dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf